yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. mi ngoog réaction yi nga xam ne moom mooy Thierno Bocoum ginnaaw bi nga xamante ne kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina jeexal face bi mu doon def ak ñi nga xamante ne ñoo di presse bi leen face à face bu mel ni daal dina jeexal Thierno Bocoum nag fas yéene naa defar moom it li nga xamante ne mooy face à la presse ni ki lundi 15 juillet 2024 bu 16h pile jotee moom mii di Thierno Bocoum kon jamono yi loolu la daal di xam ne ci li nga xamante ne président doon na ko def ni ki tey jii mooy jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne mooy taskatu xibaar yi daal di nag leeral lu am solo ni ki tey jii ci samedi bi tombé ak li nga xamante ne moom mooy 13 juillet 2024 kon moom Thierno Bocoum daal mi ngi préparé wu lundi moom it def face à la presse ngir nag mën a nag wax ji li nga xamante ne moom la président a def